mbooloo bu ñu bokkee soxla la ñu soxla di lenn ka ñu soxla ci moom di kenn suñ doy leen te kenn mën a wax ñi ci des noppi moo tax bu ñuy julli ñëpp noppi parce que ilimaan a ngay waxaale ñëpp bi mu ne ñaar loxo yi bàcc yëkkati ko wacce ko mu daanu jaam bu ne sa digganteeg sa borom juróom-ñaar fukki junne kiiraay yi ci dox sa loxo yu oyof yooyu tur wu réy mi ngi tudd koy màpp ba yàlla jox la kanam xam nga booy kabar xonq-xonq yooyu jëm kaw soo waññee ko muy dëpp ay wax la yàlla téye woon naa àddina waaye bàyyi naa ko ngir yow un instant bokkatoo ci àddina feeg sëlmalu parce que àddina ku ci bokk wax te dootoo wax ku ci bokk lekk doo lekk ku ci bokk naan doo naan ku ci bokk lépp doo lépp ku ci bokk xaqataay doo xaqataay ku ci bokk gestu doo gestu ku ci bokk daw dootoo daw da nga bul da nga stationné polomé nel raat te jàkkaarloog buur bi kon dëgg la bàyyi nga àddina mu ne la loo wax danga ko dama wax ne maa ngi oo benn buur mu ne na mu tudd nga ne laay mooy ki féete ñépp kaw ñépp gëlëm ci xam ko ëllëg ci lañ ko jëlee mu ne leeralal ñiy oote buur dafa bari nga ne rahmaani laa wax ci yërëm bi ndef yépp mu ne am na ñu ne ñoo yor seeni morom leeralal nga ne raayimi ci yërëm jullit ñi ci àllaaxira mu ne am na ñu fi gàddu seen morom àjjana damay tëju kat waxal nga ne ko kat man ki may wax mooy maliki yow mi diini ki moom bés penc ci mu ne kooku man la man la de bés bu ma xëccee jaanama juróom-ñaar fukki junne yi ceen ca lang ceen gu ne juróom-ñaar fukki junne yi malaaka téye ci muy fittar ci ku di leen diri na foog mu lakk si nit ñi tarmi bi sarareen kal xasre ka annahu jumaalaatu suf dinaa laaj keroog li manil mulk ana ñi doon oote nguur ñépp na selaw ma ne li manil mulk waay kuy tàllal loxoom tey oote nguur ñépp na selaw ma ne tekk juróom-ñaar fukki junne at neeti li manil mulk ñépp na selaw nee na bu ko defee ma xaar sama bopp ñaar bii tudda jamaal bii tudda jalaal jamaal tontu jalaal ne ko bàyyil wax ji al mulk al yawma lillahi waahidil qahhaar kenn xëccootul dara ku ne yàlla xal nay loxoom ku ne tàllal naw loos yaa yor yëf yi tey moo tax bu waa ji adressé naan ko laa yi laa wax mu ne xaw ma kooku nga ne rahmaani mu ne xaw ma kooku mu ne rahimi mu ne xaw ma kooku bu ne maliki yow mi bu ne loolu man la dëgg kooku nag man la loo wax nga ne ko iyaaka yow doo nga nax bu da laay jaamu maa ngi ci sa gannaaw ak ñeneen mu ne xam ngeen ne maa leen moom te man ngeen di jaamu waaw ci jaamu rek ngeen yom nga ne ko wa iyaaka ci yow keppit nasta'iinu la nu soxla ndimbal téyeeg ëllëg man maa ngeeg ñeneen mu ne lu ne laa mën lu ne laa sañ taamu leen nga ne ko ihdina yàlla nga jubal siraatal yoon mustaqim wana coow ba biir àjjana maa ngi ñii mu ne attention am nañu ko fi ñaanoon siraatal mustaqim ñu di yahud ma jox leen ko ñu tooñ ma jéppi leen ba ñu teggi yoon ma am ñu leen remplacé di nasaraan la siraatal mustaqim ma jox leen ko ñu tooñ ma jéppi leen ba ñu réer nga ne ko siraatal lasiina man yoonu ña nga xam ne xayru maxduubi jéppi woo leen muy yahud yi wala daal leen a réeraloo leen muy nasaraan yi ñooñu laa wax fa la yàlla wax malaaka yi ne seede leen ne waa ji ak ñi ci ginnaaw ku wax waxam bii ñoom ñëpp yaa def naa leen min allazina an'ama Allahu alayhim min nabiyina min duriyati adama min alamna ma nooyin wa min duriyati ibrahima wa israila wa min atewat isatullah lima yatahman xaru sujudam bu kiyam moo tax l'islam am doole